asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi bokk yi jàkkaarloog ñun duñu seetaan ñoo ngi santaat sunu borom subhaanahu wa taala di julliwaat ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam di feddliwaat yaakaar ci Seyxuna Ahmadul Xadim di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa yàlla na ko fi sunu borom gën a yàggal gën a dolli ak wéram waaye ñaanal jëmm ji tax ñu teew si ci tool bii di Cheikh Mahamadul Basir moom Cheikh Abdoul Khadir yàlla na ko yàlla may fan wu gudd lool waa ànd ak wér-gu-yaram te nangul ko ab liggéeyam ci Serigne Touba Xadim Rasul bokk yi tey jii la gaawu yemoo ak fukki fan ak juróom-benn ci weeru décembre ñoo ngi toogaat ci tool boo xamante ne bii mën nañ koo tudde toolu Cheikh Abdoul Khadir Mbacké ginnaaw bu ñu jógee ci toolub Serigne Touba Khadim Rasoul ba nekkoon ca Hisnul Abrar mu woote woon ko le 26 novembre ñu àndoon ak Serigne Sidi moom Serigne Naar Jenn ak njabootu Serigne Touba Khadim Rasoul gépp dem wujji woon ko fa tool boobee lu fa jógee ci wàllu gerte ak ngooñ mu jébbal ko Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa ñu ñëwaat nag ci tool bi nga xam ne moo nekk ci Mouré ci wetu Colobane moom it muy tool boo xam ne lépp lu ci génnee da koy jox ki fi nekkal Serigne Touba ki fi nekkal Cheikh Abdoul Khadir Mbacké ñu ñëw ci nag mu joxoon liggéey bi Serigne Fallou Touré moom Serigne Cheikh Touré moom Serigne Mor Fati Touré barra'anil baaqi minal amraadi wa kabba man ankara bi'tiradi برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي له ذكوري على حياتي عبدا قديما فاز بالآيات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cheikh Mouhamadul Fadil Sylla ñu ngi lay nuyu la masawu ci tàngoor weeg coono bi waaye xam na ni tax nga di ko def di nuyu nag taalibe bi yëpp di jiite ci nuyoo bi nag Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ci teg ki nu fi tax a daje muy Cheikh Mouhamadul Bachir di indi nuyoo bi ba ci sama bokk yi ma àndal dale ko ci sëriñ Baye Cheikh Mbodj sëriñ Matar Touré sëriñ Mor sëriñ Cheikhouna sëriñ Fallou Xuma sëriñ Abdoulahad Mbaye ak Abdoulahi Guèye ci Touba Bogo ñëpp ak mboolem taalibe bi yi nga xamante ne bii lépp lu jóge sëriñ Touba agsi ci man fas yéene nañ ko ànd ak man mel ni sëriñ bi li muy liggéeyal sëriñ Touba te boole ma ci nangu gi dafa feeñ li ko feeñal mooy sëriñ Touba bu la nee kaay demal bayali ma ca tool ba boo xëyee ci suba gi da ngay warub gopp da ngay jekki-jekki geesu gis aw yat ak ëllëer bu xumaak nga ne ah lii de kon gopp la naa ko jël boo demee ba ci tool bi doo yëg lu may foo geesu gis koy bay Serigne Touba mooy doxee noonu loolu moo nu dal ci liggéey bii barki démb la ma am ku ma woo ne ma damaa dégg ngay santaane ab liggéey ma ne ko waaw la 15 mu ne ma am naa machine buy bojj de bu mën a bàcc gerte ak di ko bees te du metti ma ne ko nu muy demee mu ne ma yow de bu dee jàmbur ñee nangam la bu dee yow nag dama lay boole ci bokk yi ma ne ko na ñëw ba mu ñëwee macha allah sëriñ Fallou Ndiaye mi nga xam ne moo yore liggéey bi nekk ci daara ji itam saytu ko première saako ba mu ne lii baax na nan continuer ñu ma yabal fi doo ngay laxasaa yi ca daara ja ñu ñëw fi moo tax mobilisation bi ñu waroon a def ñu wàññi ko ma ne waa Madina nanu toog waa Ndulo waa Paypay waa Kër Aawo waa Jongo ma indi waa Bogo ak waa Touba muy tawfeex Serigne Touba ji nga xamante ne bii damaa gëm ni li fi jëlee sembu jëlee fi bojj ci gënn jëlee fi dëbbu café moo fi jëlee bàcc ak loxo ma fas yéene ko nag comme ren def nañu noonu gis ne loolu kat am na avantage. kon Serigne bii li muy def nii gëm naa ne Serigne Touba nangu na ko te am naa ci lu ma leer kon nag Serigne Touba moom. képp ku ko liggéeyal du ne daa ñeme ba daa am pay te ñi ko mës a liggéeyal gis nañ pay ga ndax jëmmi boppam ji sax da doon liggéey jëmmi boppam ji ndax ku ne xam na ni am na ci mag ñi fi mujjoon te nekkoon nag moom di Moustapha Gueye sëñ Moustapha Gueye yarawaay wax na ni sëriñ bi dafa xëy tàngalal boppam lépp ataay ji def lépp jox ñu naan mu ne Sidna Jibril moo fi ñëw wax ni sama borom nee na ku la liggéeyal ma jariñ ko ma bëgg a jëriñ sama jëmm ji moo tax ma di ko liggéeyal te itam nag nan góorgóorlu
te liggéeyal Serigne Touba ndax kat lu ne mën nga koo def ñu naan la lii ko yàq ba mu des liggéeyal Serigne Touba moom amul lenn loo xamante ne bii da ko yàq ndax ku fi ñëwoon tey ñu ne la 10 000 la ngi nii ci sunnata nga yendu ci tool yi doo ko def kon liggéeyal Serigne Touba rek moo am njëriñ ndax xafistu ma siinat xanit dafaatiri wala takun am xidmati bi faatiri waree su koo bàyyi kenn ku ne danga cee war di nekk guddi ak bëccëg ñun loolu lañu fas yéene ñu itam buñ demee ba ci kër ga sax des na leen ko gën a leeralal xam ne lu nu doon la sëriñ bi itam lii ma koy defal itam damaa fas yéene ànd koog moom ba bu sama doom ñëwee du ko ànd ak doomam ndax indaale naa buñ demee fa sëñ Fallu dana ma ko jëlal dana ma ko may téeméeri leetar ak fukk ak ñeent yu jóge ci Cheikh Mouhamadul Fadil jóge Sëñ Abdou Khadir jóge Sëñ Abdou Lahad bu ci nekkee benn leetar laa ci jël liir ca lam ci siq ak sama baay rek mu doy sëkk seede ni lii ñuy def war nañu te wolof ba day wax ni ku ko mujj mu réer yaa ko sàcc wallaahi kon sant naa leen gërëm naa leen di leen xamal nag wax nañu léegi ne liggéey bu warta doog nan góorgóorlu songu addiyee Daaru Salaam di wax ne am na ñoo xamante ne bii it bu neme woon bul dem duutuma am priorité mën a dem bu ma woote woon ñu ne lii kat anduñu ci du ma mën a dem muy njaboot Cheikh Mor Fatou Touré gépp dale ko Cheikh Mouhamadou Lamine Baara ak sëñ El Hadj Touré sama taaw baay sama kilifa te lu ne mu daj ko ci liggéey bii nag ndax yëkkati na alalam def ci di ci wax ak man guddeeg bëccëg waaj ba mbooloo mi jekk ma ne ko waa Madina mën nañoo toog waaw ndax bu ma ànd ak sëñ Matar dana wut waa Madina ñëpp di sant ki nga xamante ne bii moom mëtumaa wax ci moom dara muy Serigne Fallou Xuma ndax du taalibe kese waaye conseiller technique la loolu nag kon na ngeen ma ko ñaanal may itam ngeen ñaanal ñu ak sëñ Fallou Galassi la ak sëñ Morto ñoom ñëpp waxoon nañ ko leen war a wax lépp du jeex waaye ñu dimbale ma rek bu ñu demee leetar yi bu sëñ bi ñëwee man war a wax des na ci génne lu mat téeméeri leetar ak fukk ak ñett yoo xamante ne bii Serigne Touba moo ma baaxee ba mujj ci man bu ci nekk tampon la am ak waxi sëñ Abdou Khadir waxi sëñ Abdou Lahad waxi sëñ Mamadou Fadal boole ci nag sëñ Fallou mi xam na ko ndax yàgg nañu ñun waa Madina sëñ Modou Fatou jaboote la loo def lu may xëyal Serigne Touba yàq nga ko dëgg la Cheikh Ibra Fall ñetti at la def ca daara ja Serigne bi wàcce ko mu dem këram jugut ci liggéeyal Serigne bi mu wax sëñ Modou Fatou mi léppam mu wuutu ko ca daara ja sëñ Modou waxee ci làmmiñu boppam sëñ Fallou si la mi xam na ko sëñ Modou Fatou def na ca daara ja 15 ans 15 ans de service nag yoo nekk ak Serigne Touba ku la wuutu wërta noppalu dëgg la ba keroog ba góor googee ñëwee Daaru Marnaan sëñ Modou Fatou la fekk ñu dénk ko bunt bi ba leen sëñ bi ne bu leen def dara du yàqu itam ba mu ñëwee ni sëmm daraja jaag ñaaj gaag mbooloo ma tax sëñ Modou Fatou la raf mu ne jarbaatu Cheikh Anta bii day mbër la waaye boo fekk na kii wax ak ñoom waaw kii wax ak ñoom wax na ak ñoom borom Tuubaa ku mu waxal ku mën di wax ak yow lam wax ak yow doy na la ndax moom la ko tubaab bi waxoon rek sama kilifa ma wax nañ la décoré nga waxal loo bëgg ñu defal la ko sëriñ mi ne ko li ma bëgg amu leen ko ki ko am te man koo joxe defal na ma ko macha allah kon nag ñun waa Daaru Salaam rawatina waa Madina moom falaa takun an xidmati bi faatiri seen mbokk jullit yi jërë ngeen jëf ci turu sëñ Fallou Touré mais sëñ moom ngi di sant rek kon daanaka ay taalibe bi ay donge Baay Fall lañ parce que nag ànd ak moom nag liggéey bii nga xam ne moom la ko sëñ bi di liggéeyloo moom rek dañu koo jaral di sant ay bokkam yëpp ak i xaritam sëñ Xuma meeg ba ci yow mi yor rajo beeg moom daal nu ngi sant ñëpp te da nga gën a góorgóorlu ci taalibe gi rek ndax taalibe gi rek moo am solo ndax loolu maam Cheikh Anta diggante ma ak sëñ Mor Fatou Touré ca leetal ba woon ca dëkk ba ca gànnaar ba mu ko laajee ne ko lu ngeen fas yéene doon dal ko ne taalib rek lañ fas yéene doon maam sëñ Tuubaa ne xanaa da ngaa dégg Seydina Jibril li mu wax fii nee na yom la xam lu fa waaye maa doon nga doon ab taalibe da nga ko réccu loolee sëñ Tuubaa wax na loolee sëñ Mor Fatou Touré waxanta nag moom loolee te moom moom rek la sëñ Tuubaa moo soo xam ne ko jógal waxtu wi jot na mu féet ko penku di taxaw kàbbar sëñ Tuubaa nekk ci ginnaawam kon nag yéen ñii na seen xel dal lii aaju ju faju rek la seen aaju yëpp ay faju nag amiin seen mbir yëpp yàlla dana ko nangu ndax liggéey sëñ bi rek moo am solo man amee saalim fa nafsi la Alxuraan wax lu waay jëf boppam amul kenn ko xam ne kuy jëf di jëfaaleel kenn lu waay jëf rek boppam
te ku deful ni yéen ñii rek du mel ni yéen ñoo ngi ñaanal ñi fi teew ñëpp yàlla fa ci seen aajo wér seeni cër commerçant yi ñoo ngi ñaan lu ñuy jaay yàlla na ko yàlla jaral ñi xam ne ay tailleur la ñu lu ñuy ñaw ñiy bay lu ñuy bay yàlla na ko yàlla gën a nangu أشكره شكر الذين صربوا من عطني وللجنان قربوا وسط آيات لا ترى لغيري معجزة بانا لأذن غيري يجود للجواد بالجياد وطول لي يكون سنقيادي أحياني الباقي بلا إماتة ولا تنازع ولا سماتا أتاني الباقي الكتاب الأعظم ولا ألاقي كل من تعظما عني جدا والدتي والوالدة خيرا كثيرا لا يزال قائدا نفعني بالمصطفى المصفع عليه تسليما ونفعا أنفعي دع قلامي إلى سكور من سقر للخلق بقى إذا أمنا ربي يا مالكي خليلي ونعبي وقد ما حني داعي طبيب برأني من كل عيب ومرات وقاد لي سعة في كل غرد برئت من هيوب نفسي بالتجاء إلى الذي أبوابه لم ترتجى هو الكريم الأكرم المكرم ولي منه لا يريم الكرم محمد وسيلتي وجنتي عن كل سوء وأذى وجنتي ينقاد مني سلام عن سلام له بآلي وأفضل الملا sunu xol dafa sedd ñu ngi lay jégalu itam nag ci déplacement bi ak yitte yi nga dagg ngir ñun. waaye suñu tubaab bi ngeen di dagg si. moom la ñuy daggal ci yéen. alhamdulilah rabbil alamin waaye yéen ñii laay waxal waxuma ak sëñ bi lii nuy def lu weesu nañ ko xeeb fàtte ko mel ni jëfuñu dara man li ma yéene ci moom lii may def dama bëgg di ko continuer ba bu nekkatu maa moom sama doom di ko séq ak doomam pas-pas boobu laa ci am ndax li tax sëñ Modou Fatou Touré fas Cheikh Ibrahima maam yi sëñ Moustapha bu ñaan mi doon liggéeyee ñetti at la fa def sëñ bi yeewi ko mu dem këram lu mu am jot sëñ bi foofa daara ja mu dénk ko sëñ Modou Fatou Touré moom def na fa 15 ans gannaaw bi ñu fi jógee armée li Touba yii amutoon miir amutoon dara sëñ Fallou woo sëñ Modou Fatou Touré ni ko armée li da xàll yu jógee Jolof da cee jaar nag yi di jaar ci kaw néew yi ma bëgg nga barbar ko ba mu ko defee ba noppi da ko ni nii nga ko wëralee yàlla na sa jëf wëree noonu jaam ñi bis penc dara wecciwut loolu carrière bii nekk na fi di toj ba baaraamam tëccu loolu mosu caa jóge te itam nag xalfun ñu bari dañ koy firee ku fa ne te na nga fa nekk du noona déedéet ku fa nekk rek xalfun nga ndax jamu taksir la illaa man taaba mooy waral ñu lay sikk nga ñàkk caa nekke na nga ca war a nekke kon moom mii damaa bëgg ngeen xam ni ab yanam diis na te wax dëgg yàlla man am naa ci kese ci ni moo ci war a jàppe ngeen xam ne daal ñun defalaguñ ko dara li ci des nag suñ fa lu teyal ma man li tax ñu war a góorgóorlu ñun ñoom sëriñ dañuy wax ni xafistu maas yéen xam ne dafaatiri loolu mbiram sëñ bee wala takkun xam xidmati nag bi faatiri mooy bu ko dagg mukk lii lu ma jukki la ci téeméeri leetar ak fanweer yu Cheikh Abdou Lahad sëñ Fallou sëñ Abdou Khadir bindu sëñ Cheikh Touré suñu bàyyi bii Cheikh Abdou Lahad la jóge la ci mujj mooy mbaxana moom mii maa la ko jox sàkkul la ci dara bañ laa féete kaw fii ak fële sëñ Abdou Lahad wax ko yow Alhaji Cheikh Touré Madina maa ngi lay nuyu lu bari lool di la gërëm lool di la yëgal ni sama nag tegu ci dara ko ne sama sedd na am ko ne sama xol la ma ne ko déedéet sama lépp la waaw góor sama sedd na rek waaw da ko ne sama sedd na ci sa lépp yàlla na yàlla ak say xol xadim mi tax ngay jëf foofu laa bëgg a jëm ak yéen yëwénal sa lépp saahiran wa baatinan bu Cheikh Abdou Lahad ko bind bii Cheikh Abdou Lahad ko bind
yi sëñ Abdou Khadir ko bind yow Alaaji Cheikh Touré nuyu naa la lu bari sant naa la gërëm naa la gis naa sa bataaxel dégg naa li nga wax lépp jàpp naa ko démb jàpp ko tey di ko jàpp ba faaw jooy na mooy sama digg ak sëñ bi waaw góor jot naa itam hadiya ji kon li nu war dafa bari li sëñ Fallou wax sëñ bi nag ñu mu ko téeméeri leetar la ak nangam la tax mu agsi sama loxo mooy wan man na dañ maa jëf loo képp loolu mooy agsi la leetar yi ci sama kaw waaye sëriñ bi déema dimbali ngir yàlla jëmi sëriñ Tuubaa jëmi Cheikh Abdou Khadir Mbacké sa yitte ju mën di doon naa ko dégg du ma nett lim séq du ma jëf di ca yaakaar dara man damaa jàpp ni jëf bëgg ñu fay la sax erreur la ñun dañ cee war a ne rek ndax lii jom kenn ku ci nekk ci yéen bu ñu ko joxoon doon joxe 10 000 du fa fanaan te ñun fomm ku ne ngay mer yàlla xam na ko man leen liggéey bu nangoo kon Mbàkke yàlla na la sama borom musal ci catang dog ak wéradi ak gàtt fan nangu la sa digg ak Serigne Touba ndax kat bay lekk ku ne mën na ko waaye jëjju ba kat suñ bànc jàng ak julli bay joxe ngir yónneen te addina moom wërsëg boo xasee ñëw kenn dootu xam sa kanay kan waaye bëgg gi Serigne Touba ak mokk ga ak fonk say kilifa man ba ma ko xamee Cheikh Mamadou Bassir yàgg na ba ma xamee ci moom fonk kilifa yàgg na lii ñuy gis ni muy porte parole yeeg yii nii jamono suñu raj baar rek la am na lu ko jiitu kon nag yàlla na sa jëf nangu na ngeen ko ñaanal ñun daal nañuy jëf mooy li nu warta bañ a siinu dara ndax kat ak pay bis penc ci rek la am njëriñ dafa am sa am naar bu ñëw ci sëñ mi ne ko inna haulaai yuhibbuna al ajilata ñii de ñoom am nañu yàkkamti sëñ Tuubaa moom dara daw ko bett man kaana yuridul ajilata ajjalna lahu sëñ mi ne ko yàkkamti ñu fay la fii bëgg mën a ngeen yàkkamti bu leen yàkkamti ndax sëñ Tuubaa moom bu la ci liggéey bi laa xamee ne bu ma ko nangulee coono yi wàññeeku na bu baax lu mu nangu rek da nga koy xam ci sa bopp te ñi may àndal ñu dar ma xam na nangu kon nag sëñ mi ñaanal lii muy kàddu yi cant ak yooyu ngërëm ci taxawaay bu rafet bii nga xam ne defati ngeen ko te yàgg koo def lool ndax lu ëpp fukki at wala fukki at ak ñeent sax moom sëñ Fallu mii moo daa def liggéey bii te di ko defee nag pësteef ak yitte ju kawe ma di ko seereel nag Serigne Touba moom sëñ Fallu mu di ko seereel sëñ Touba def na ko lu mat fukki at te mosuma cee ñëw waaye ñàkk a ñëw ga day yokkut ci pësteefam dara wàññiwu ca dara kon day wane nag ne sëñ Touba rek lay xool ca loola kon ñi ngi lay ñaanal bu baax ci barkeb Serigne Touba moom mi nga xam ne moo am ak pay te jëf jëpp jëmmam dong tax yal na leen ko yàlla nangul bu baax képp ku fi ñëwoon itam jëpp aajo joo xam ne fas nga ko ci yal na la ko ci suñu borom defal ci barkeb Serigne Touba sëñ Fallou nee na mi ngi lay dolleewaat ak cant cant gi nag da koy soppi ak ñaan ak seereel ko sëñ Touba ndax sa digg ak moom kat mi ngi bëgg a yàgg lool waaye lépp lu la war ci jëmmam moom mii def nga ko ba def ca sax lu la warut kon nag la Serigne Touba waxoon sëñ Moudou Moustapha ne ko taalibe yi ay mbuus lañ wulli képp laa leen ci def loo waaye lii dem ci mbuus gi nag maa ko ciy defal sama bopp loolee sëñ Abdou Khadir mas naa wax genn kilifa ne ko na nga xam ne def ak dindi Serigne Touba yóbbaale wu ko da koo téyel boppam batalewu ko it ak kenn kon liggéey bii ngeen fi doon def ku ci am pas-pas rek na nga xam ne sëñ Touba dana la ko fay te rafet nañ ci njort lool wala sax am nañ ci yàqin ndax xam nañ ne Pastef rek moo leen tax a jóg jëmmi sëñ Touba rek moo leen tax a jóg moom mi leen tax a jóg nag kenn mësu koo defal lu baax te fayewu la lu ko gën wala lu ko ëpp ndax al jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mislaha
waaye nag man jaa bil hasanati falahu ashru amsaaliha ndax yàlla kat moom daa amut lu bon ndax moo tax boo ko defee lu bon benn ba nga ko defoon ci bon rek la lay delloo boo defee benn bu baax nag mu tegal la ci fukk fay la ko kon nag noo ngi santaat bu baax di ñaan ci barkeb sëriñ bi nu yàgg koo teewe te jaje ci ak ngërëmul sëñ Tuubaa lu ci waay jëf lu néew néew bu ne misxaala saratin itam yàlla na ko sëñ Tuubaa ful te fay ko moom mi nga xam ne dara umpewut ci moom te lu ko nit defal it gis na ko rawatina nag lu jëm ci pas-pas te it ngeen xam ne istara minal muminina anfusahum wa amwaaluhum bi anna lahumul janna kon nag tuur deret moom lislaam andeetu ko waaye Cheikh Abdoul Ahad Mbacké da daa wax ne ba jaasi noppee am ci lislaam foofu lislaam àggati rek teraanga moo ko fa àggale ñu xam ne saxaaba yi yàlla sunu borom daa jënd seen jëmm yi ak bakkan yi ak seen alal yi ngir faye leen ko ëllëg àjjana kon nag Serigne Touba Pastef yi ak alal yi la laaj te di ko delloo ci yàlla kon na ngeen rafet njort bu baax te xam ne kat nit lu mu mën a joxe ci alal ci wërsëgam li muy ñàkk ci doole moo ko gën a barkeel. li muy ñàkk ci doole boppam moo ko gën a barkeel. ndax lee kat wërsëg la rek ula yàlla jox. te mën na laa jox xolum nga mën koo joxe. waaye nag li nga ñàkk ci sa jëm moom moo ëpp doole. kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. bu fi benn doomu gerte génnutoon itam. te Pastef yëkkati leen rek. sëñ Tuubaa mën na cee faj sunuy aajo. jërë ngeen jëf. rasuluna ahmadu kulli ahla alayhi xayru salawati ala sintu lahu abkara amdahin lada man jahilu sahni wa safal qalada